Sénégal kenn ñimewu fee légaliser góor jigéen. ku ko fi de kenn ñimewu ko. mais dañ koy jaarale ci suuf. di ko def ci ay loi ndànk-ndànk. comme genre. permis yi ngay gis permis yi njëkk a génn. genre lañ ci bindoon. ok te genre mooy ngóor jigéen kenn mënu ko dindi. pour ñu xam ni yéen gàqooru leen ci góor jigéen. yéen a yor majorité ci assemblée nationale. dem leen criminaliser mbirum góor jigéen. loolu moo doon actualité. coow li jeex. mais du loi boo xam ni. li ko tax a jóg mooy mu dugal boppam. li ko tax a jóg mooy gor ñi. ak jullit ñu baax ñi. ñi nga xam seen maam yi dañ doon bañ. naa ci dëgg 10 minutes. seen maam yi dañ doon bañ. ñu fas yéene continuer di bañ. ok ñooñu ñoo tax a jóg loi bi. xam nga sànq dafa am lu aspect bu may waxee. koo ëppati mbokk mënoo ko jëpp. réew mi lépp lu fi waay def xam nañ ko. Tony Blair moo taal. taxawal sa bàmmeel de. Irak. man taxawal sa bàmmeel de. dama ne nga taxawal sa bàmmeel. xam nga am na benn. léegi Tony Blair lay défendre. taxawal sa bàmmeel nit may ma rek défendre ma daaneel dama ko ne na taxaw ci bàmmeelam ci li muy wax. xam nga man du ma dugg ci ay détails. taxawal sa bàmmeel. bu dee yow mi dundee alalu politique. yaa mën a taxaw sa bàmmeel waxuma la ak man mii di imam bi dox ci kanamu nit. waaye loolu ngay dundee. Oustaz man je suis un enseignant. waaye enseignant alalu politique ngay dundee. man yow bu dee yaa mën a taxaw sa bàmmeel waxuma la ak man imam. loolu du waxi caaxaan la da nga koy wax ñeneen. nit du kàcc waaye Oustaz. da nga koy wax ñeneen. nit du kàcc waaye Oustaz. da nga koy wax ñeneen. nit du kàcc waaye Oustaz. waaw waxal lu la neex xam nga. non il faut waaw waxal lu la neex xam nga. non il faut ngeen kii def respecter sénégalais yi quand même. waaw non li ma ko wax dama ko jam. parce que yow miy dundee alalu riba politique. toog fii di wax. pour ñu fay la yaa mën a taxaw sa bàmmeel waxuma la ak man mii di taalibe Cheikhu Tidiane di muqaddam kon arrête yooyu da nga koy wax golo yi doo ma ko wax man il faut arrêter